تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk yi fii ci Al Amal TV maa ngi leen di nuyu di leen delloo seen wàccuwaay di leen ñaanal yàlla jàmm ak salaam ak xéewal ak yërmande. ñoo ngi sant yàlla subhaanahu wa ta'ala di julle ki sëlmal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaanal moom ak waa këram ak saxaaba yi ak seen waa kër ak bépp jullit boo xam ne fas nga roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lim fi bàyyi mooy diinay lislaam. yàlla nañu yàlla boole ci ñi yàlla gërëm te di roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu wér. allahumma amin. mbokk yi comme niñ ko baaxoo di def rek ci fii ci Al Amal TV ñoo ngi ñaan yàlla mu yewenal kàddu yi, mu rafetal ko, mu dëggal ko, waaye ñu sellal yéene bi. ñu ñaan yàlla mu soril ñu gistal ak déggtal, mu def leen yéen ñi nga xam ne da ngeen di déglu fu waxtaan bi mënta yegg nga doon koo xam ne da ngay bàyyi nit kii di wax nga seet lu mu wax nga tànn la ca gën a rafet nga jëfandikoo ko. yal nañu yàlla boole ci ñooñu. yal na yàlla bindal ñu tiyaaba te nangul ñu suñu koor. tey jii ci lundi 9 mars mi ngi yemoo ak ñaari fukkeelu fan ci weeru koor 2026. mbokk yi la ñuy indi rek incha allah ci nañ ko daan defee ci tomb yi nga xam ne moom lañ toppoon. ñoo ngi nekkoon ci épisode bu 8e bi, tey ñi ngi ci 9e incha allah, te fukki tomb lañ toppoon di traité di jéem a leeral fa suñu àlluwe yem. ñoo ngi ñaan yàlla njuumte yi ciy nekk ak ñàkk comprendre yi ci nekk yàlla nañ yàlla jéggal. waaw tey ñoo ngi ci lañu sopp ci biir weer koor. lañ ci sopp mooy xëdd. jullit bi nay faral di xëdd. loolu ñaari mbir mi ngi foofu. bi ci jiitu mooy yeew bi ngay yeew ngir xëdd wone na ne nga yow am nga yéene koor le lendemain, maanaam ci suba si. loolu mooy beesalaat nga sa yéene ci guddi gi, comme ni ko yonent bi waxoon, ku fanaanoowul ak yéene ngir woor ca ëllëg sa yow amuloo koor même boo woore. kon yeewu xëdd bi, yeewu ngir xëdd wone na ne am nga yéene woor suba. kon beneen bi mooy taajilul fitri, mooy gaaw a dog. fii nag am na benn kii buñ bugg a leeral. gaaw a ndogu mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, mooy bu jant bi soyee rek na ngeen ndogu. waaye am na ay kuréel fii yoo xam ne dañoo bugg a yàq xelu nit ñi, daal di jël alquran di ko falsifié, di tànn la leen neex, di bàyyi jàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bugg a séparer yonente bi ak waxu yàlla, wala bugg a séparer waxu yonente bi ak waxu yàlla. ñu ne yàlla nee na summa atimmu siyaama ila layl, na ngeen matal koor gi ci guddi. kon ñoom bu ñu jullee timis ba pare la ñuy soog a ndogu. loolu la ñu bugg a dugal ci xelu nit ñi, surtout ci at bi bari nañu koy wax. waaye yonente bi nga xam ne moom moo jottali alquran
moom lañu yónni si ñun, moom moo pratiqué ñu gis, léegi ñun moom la ñuy roy. gënuñu koo dégg arab, gënuñu koo gënuñu koo xam yàlla, gënuñu koo bëgg lu baax, gënuñu koo matal, gënuñu koo moytu. kon yonente bi ku ko bàyyi fii andi leneen lu mu andiwul, yow dañ lay bàyyi fële ñu topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax kuréel boobu ñu jara moytu lañ. nee na yàlla nee na summa atimmul siyaama ilal layl, na ngeen matal koor gi ci guddi. ñoom liñ ci déggee mooy da ngay bàyyi bi ay côté gée nga soog a ndogu. te yonente bi dafa ne bu jant bi sooyee rek na ngeen ndogu. waaw na ngeen ndogu. léegi li jëm ci guddi mooy à partir de jant bi bu sooyee mooy jëm ngeen ci guddi. waaye yàlla waxul fil layl summa atimmu siyaama fil layl, waxul ci biir guddi gi. li jëm ci guddi gi la wax. li jëm ci guddi nag mooy à partir de ngoon. léegi ñii fii lañu bëggoon yàq xelu nit ñi ak seeni koor. kon taajilul fitri mooy gaawantu ndogu iza taxaqaqa gurubu shamsi, bu fekkee wér na dëgg-dëgg jant bi sow na. kon lii mooy sunna. bu jant bi soyee rek na ngeen ndogu. lii mooy sunna. ñeenteel bi mooy nga daal di ndogoo li ñuy wax tàndarma bu fekkee am na, mooy dat tàndarma. nga ndogoo ko tàndarma bu tooy. bu fekkee amuloo tàndarma bu tooy, nga ndogoo tàndarma bu wow. boo ko amee, boo ci munti am na doon ay doom yu tool yu impair, yoo xam ne mu nekk 3 wala mu nekk 5 wala 7. waaw mu nekk benn tàndarma wala mu nekk 3 wala mu nekk 5 wala mu nekk 7 yi ngay ndogo. loolu mooy sunna, mooy bu tooy bi wala bu wow bi. bu fekkee loolu yëpp jàppandiwul, amul, na nga ndogoo la nga xam ne mooy ndox. nga guux 3 yoon ndox. nga xam ne lii tamit ci sunna la. boo amul dara looy ndogo, kon da nga war a fas yéene ci sa xol dogga sa koor gi gannaaw bi jant bi soxee. kon lii bokk na ci liñ doon leeral. beneen bi mooy nga bari li ngay ñaan ci bés bi nga xam ne woor nga, surtout boo demee bay heure ndogu, nga bari li ngay ñaan foofu. ndax bëgg nga ay mbir. mooy lan? bëgg nga nekk ci noflaay fii ci àddina, waaye bëgg nga dugg aljanna. bëgg nga mucc ci ay bakkaar ci àllaaxira, waaye bëgg nga mucc ci ay masibo fii ci àddina. bëgg nga lu barkeel, bëgg nga tekki, bëgg nga say doom tekki, bëgg nga am noflaay daal moo gën a gàtt ci wax bi. kon na nga ñaan yàlla ci xéewalam bi nga xam ne du jeex. beneen bi mooy nga daal di bari li ngay saraxe, muy ñam, muy yére, muy xaalis, muy dimbal, loo ci mën a dimbale. beneen bi ci des mooy nga bari li ngay jàng alquran guddeeg bëccëg. nga bari li ngay jàng alquran. nga daal di beneen bi nga daal di dimbale ñi nga xam ne amuñu daara te ñoo ngi woor. nga dimbale leen li ñuy ndogoo ak li ñuy xëddee ak li ñuy reeree boo ko amee. waaye nga xool bépp jëf bu rafet nga daal di koy def ci biir weer koor bi ak ladul ci biir weer koor. nga wàccee sa bopp, nga suufel sa bopp. bi ci topp mooy nga ijtihaad, nga góorlu ci julli guddi. nga bari li ngay julli guddi bu jàppande. beneen bi mooy nga dem umra, nga dem ca Makka, nga yeggale foofu sa koor.
waaye ku la saaga nga ne ko man de dama woor man duma la fayu man dama woor. kon lii nii bokk na ci li ñu bëggoon indi ngir nit ñi dimbale kooko ci ay point incha allah tabaraka wa taala li ci jub ci yàlla la ci dëng ci ñun la. kon mbokk yi ñu yem fii ñoo ngi ñaan yàlla na yàlla nangul ñu teewe ay déwén yu bëree bëri ñi ko narul teewe yal na leen yàlla jéggal ñi ko teewewul ren yal na leen yàlla jéggal ñun ñi fi teewee ren ji yal nañ yàlla nangul suñu jaamu yàlla waaye yàlla bu mu doon suñu koor bu mujj. kon wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala ila yawmiddin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.